أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di ñaanal al cheikh Muhammadul Muntaqa al Khalifa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem kilifa diine yi. dunduk soxna su sell soosu di soxna jaaratullahi ma Mariama Buso borom dund googu nga xam ne dafa gàtt ci zahir waaye nekk dund gu fees dell guddi goo xam ne nit mën naa dund téeméeri at wala mu dund junni at te du bàyyi jeexintal yi nga xam ne moom la soxna jaara bàyyi ci kaw suuf ndax ba léegi aw turam ak ay jëfam bu ñu ko tuddee dafay mel ni mi ngi nekk ku teew ci zahir. soxna soosu nag ku mat di nafar ak dundam la ndax mooy delluwaay bi gën a wóor di royteef boo xam ne yemul ci rek jigéen war koo roy waaye góor war na koo roy jigéen it war na koo roy ndax dund gu barkeel gu sell gi mu doon dund. fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna te béréb yi mu jaari du wuute ndax koo xam ne ma nga feeñ jamono ca mbusoobe ga ca jolof mën a tàmbali ab liggéeyam bawal muy Mbakke wàcce ab liggéey Saalum muy Poroxaan kon day mel ni béréb bi mu feeñee ak fi mu tàmbalee ab liggéey ak fi mu wàccee ñetti gox la yu wuute te la at yi di gàtt gàtt taxawaay bu mat la taxaw tàmbalee ci sunu boroom may gim ko may jëfam ba tey aw dakkantalam sax moo gën a siiw aw turam ndax soxna Mariama la tudd soxna Mariama mi nga xam ne moom mooy way juru Sayyiduna Isa mi nga xam ne sunu boroom da ko laabal tànn ko gënal ko ci jigéeni àdduna bi waaye jëfam ju baax ak taxawaayam bu rëy may na ko tey ba defe naa soxna jaaratullah moo gën a siiw ci aw turam te loolu mooy tegtale jigéen ji dëkkaale ak yàlla boroomam bi ko yàlla tànnalee Mbakkeeg Mbusoobe muy askan wu sell woo xam ne boo toppee silsila gi ma ngay dellu ca sayyidatuna Fatima ndax day jofi ca Asan ak Useynu kon ay shurafa lañu sharafa gu wér a wér la ñu am ci boo toppee seen màndarga waaye moom de ba mu feeñee ci 1833 génn àdduna 1866 diggante boobu lan moo fi dunduk soxna jaaratullahi ma Mariama Buso soxna jaara bu ñu bëggee xam ak dundam nañ dellu tuuti ci waxi Cheikh Mahamadul Bachir Mbakke mi nga xam ne portale na soxna jaara ci portale bu mat ci ci téeréem boobu tudd Minanul Baqil Xadim sëriñ bi dafa wax ne sëriñ Basiiru ne soxna jaara de dafa nekkoon jigéen ju sell mooy saalixa la woon mooy ku sell waaye afifa la woon nekkoon ku fegu nekk kook diine ku jébbal yàlla boroomam léppam ku taxaw ci warteefi diineem waaye ku taxaw ci warteef digganteem ak ki ko yàlla booleeloon muy sëriñ Mbakke Mor Anta Sali sëriñ Basiiru tegaat ca ne wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin wa kasiran ma taxki alayhim xikaayatu saalihin wa taqulu lahum min dabi saalihin
qiyaamu layl Sëriñ Basiiru nee na soxna si yemutoon rek ci fegu ga ak sàmm ga ak taxawaay ba waaye da ca boole woon nag di yar ak njabootam ci lan la leen doon yar mbañum rus laab ak diine daal dina bari waa na lu mu daan nettali ak njabootam melay gaay yu baax ya nga xam ne soxna jaara bu ma saa toog ak njabootam lan la leen di wax min dëbi saalihin qiyaamu layl mooy gaay yu baax ya de lañ leen xàmmee woon lañ si jikko mooy taxaw guddi di naafila nga xam ne loolu ci ñawug sëriñ bi ak teel a ràññeem moom Cheikhul Khadim loolu la teel a dégg soxna jaara di ko wax ba bu guddi masaa jot te booba sëñ bi delagul sax jàng ci zahir waaye bu guddi jotee ba nit ñi tëdd sëñ bi moom danaan temm ci ëtt bi ba fajar ngir dégg waxi soxna jaara jooju loolu moo tax benn naa la bi jox ibnu mualla li muy tagg sëñ bi andi na ci loolu wax ne saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaabi wax ne sëñ bi kat ba muy nekk ab sang juróom-ñaari at lam ndax ci jamonoom ko am juróom-ñaari at di taxaw dina fi amul kon soxna jaara da ngay jàpp ne kon bokk na ci ñi taxaw di soññee di wax nan la nit ku baax di taxawee noonu mu ko déggee woon maam Mor Jaara borom Sam téeméeri rakk la daan naafila kon soxna jaara nitug diine la ku sell la ku teel a wattu alxuraan la ku teel a géeju ci xam-xam yooyu diine yi la waaye amaat keneen ku ko jàngale ci way yu am solo misaal ci kan mooy soxna jaara mu mel ni dalay wax ne boo bëggee xam soxna jaara lan moo di màndargaal mu ne lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun duaaun summa istixfaara sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun taybul kalaami wa ma bil qawli miktaara mu ne boo bëggee xam soxna jaara dëgg lan moo di jikkoom nee na mën a julli ku mënoon a julli la soxna jaaratullah mu ne ku mënoon a woor la ku mënoon a ñaan yàlla la ku mënoon a jéggulu la mu ne waaye bokk na ci jikko soxna jaara sabru te mooy muñ ku mënoon a muñ la muñ ci lor yi nit ñi waaye muñ ci natt bu yàlla teg ci kawam sëriñ sa deex bu sa moom sëñ Moulay yàlla na ko yàlla doon leer mas na maa net li ci gédee nga soxna jaara de daana roote ji ci kër gi dongo yi di ko njoolu mu jëm ci daara ji ba ndox mi jeex waaye du dellu ca kër ga di taxawal dara te du ne dongo yi dañoo naan ba mandi nga xam ne nee na jamonoom sax ku la bëgg a wax dara danaan bul ma yan fépp jaara gi mu ne kon muñ moo nekkoon jikkoom waaye xayaa moo doonoon ku bari kersa moom soxna jaara te yonent bi alayhi salatu wasalam nee na inna mimma adraka min kalaami nubuwati l ula fa ida lam tastaxi fasna ma chita mu ne nit ki bu fekkee ne amul kersa na def lu ko neex soxna jaara ku bari kersa la dañuy wax ne bokk na ci kersaam ak i tegginam bu ma saa ubbi buntam seen sëñ Mbakke Mor Anta Sali di génn day sukk bati wóomam ba sëñ Mbakke Mor jàll mu door a jóg wa axlaaqul muhadaba nag mu boole ca jikko yu rafet jikkoy sang ci biir aw nekk ñim nekkal dëkk ak ñoom ak ci biir ñim bokkal jamono jëflante bu rafet bi mu doon def ndax jaamu yàlla al ibada day ànd ak muamala xasana mooy tax mu mën a mat soxna jaara ci ñim dëkkaloon rek daana rabbulu ay chéri dënk bu ko rabbuloo ba mu rafet bu génnee bu koy joxe ku mu koy jox danaan la soxna Anta Ndiaye la ko jox muy way juru Cheikh Sidi al Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan te soxna Anta du ko yëg waaye soxna jaara buy séddale chéri yi bu la joxee danaan la soxna Anta Ndiaye la ko wax jox nga xam ne boo génnee dajeeg soxna Anta danaan la boo ko ne Mbakke yére yi rafet na mu ne loolu de Mariama Bousso loolu mooy jikko ju rafet ju nekkoon ci axlaaqul muhaddaba tayyibul kalaami ku teeyoon ay wax la ku dal ay wax la wa ma bil qawli mikdaara mu ne bari wutoon ay wax mu ne waaye nan la soxna jaara doon dunde mu ne allaylu qaimatun wal yawmu saimatun turaaqibu rabbu ijlaalan wa ifkaara bu guddee bu nit ñi nelaw ma ngay taxaw di naafila ma ngay jàng alquran bu bëccëgee mi ngay woor lan la ci jublu nag turaaqibu rabbu ijlaalan wa ifkaara di fuglu yàlla borom bi subhanahu wa taala ci di ko xalam ak di ko màggal